mustafilun failun mustafilun failun danaa ko jël way ci Seex Mamar Absalo borom la. aoudu billah bismillah barke borom Tuuba. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo noo ngi leen di ziyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi tooge jotaayub Seexul Xaddim yal na sama borom guddal aw fanam te wéral ko te mu yeggale mboolem naal yi mu naal yépp ne suñu borom defal ko ak wér ak kàttan ba mu yeggale lépp ba tàmbaliwaat yeneen te lépp ñu ànd ko ak moom. noonu lañuy ñaanale sëriñ Saalix Lo xalifa Cheikh Mamar Absalo moom it kazaalika ni ki noonu ak mboolem rakkam yépp sëriñ Mouhamadou Lo Kambuma soxna Xadi Lo di ziyaare bu baax mboolem njabaru sëriñ Mamar Absalo gépp bàyyiwuñu kenn. ñu dil siwaat ci seen émission jotaayu Cheikh Mamar Absalo ngeen baaxoo cee ànd ak seen mbokk seen xarit seen soppe sëriñ Abdou Lo général ci altine bu jot ci waxtu wi ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay boobu insha allahu taala. mu mel ni suñu jotaay bu mujj ñu ngi doon waxtaane diggante bi sëriñ Tuubaa nekkee gànnaar ba ni mu fa jógee ñëw ca yéen Jolof ak fi mu jaar ak Cheikh Mamar Absalo ci diggante yooyu. loolu ñëwoon nañ ci ñu toll woon nag ci bi sëriñ Tuubaa jógee ca yéen Jolof ñëw Jurbel loolu moo tax mooy njaareem en 1912 lañ wax ni ci la sëriñ bi ñëw njaareem suma juumul le 15 janvier 1912. sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee njaareem ñëwul rek daal di nekk fii ñu xamee këram te mooy kër gu mag te mu tuddee woon ko al buqaatu mubaraka. am na feneen fu mu nekkoon résidence surveillance waaye ginnaaw bi ci la ñëw ci pàkk bi nga xamante ni mooy pàkk bu sell boobu def fi këram googu. ginnaaw bi mu ñëwee njaareem it ku ne xam ne ni bokk na ci mag ñi mu woolu woon ngir ñu ñëw toog fi wetam sëriñ Mamar Absalo ca la bokk. loolu ci leen bëgg a ñëw indi ci ak leeral suñu kemtalaay kàttanug lañ ca xam ak seen nekkin foofu ci njaareem ak ya ca aju. yal na yàlla defal ñu tawfeex ba ñu nettalee ko na mu gën a wéree insha allahu taala. nga xam ne bi sëriñ bi ñëwee foofu njaareem nekk foofu résidence surveillance mag ñi daanañ ko fa fekk. am na ñu nettali ni lii sababu sax mu ñëw ci kër gi nga xamante ni fi lañ koo xamee wax na ni mbooloo mi bari giñ daan bari ci foofee ñu ko tegoon te mu nekkoon résidence surveillance te tubaab yi dem nañ ba mënatuñoo téye mbooloo mi. sëriñ bi wax na ni daana génn di doxantu masaan di doxantu barab bi daana ëpp ci lim daan teew di fa toog. wax nañ ni tubaab yi laaj ko la wax fu mu soxla mu daggal ko fa mu toog fa waaye lépp it ci seen kii lay nekk. wax nañ ni foofu fii nga xamante ni fi la kër gi nekk tey ab séeréer moo ko moomoon. am nañu wax ni ab séeréer la. bi nga xamante ni sëriñ bi wax na leen ni fii laa soxla tubaab yi jël ko jox ko ko waaye loolu it ci maanduk sëriñ bi teewul dafa lijjanti ba xam ki moom suuf si mu woo ko ba mu ñëw mu ni ko ndax yaa moom fii mu ni ko waaw. mu ni ko dama bëgg nga wax ma loo koy jaayee loo xamante ni su ma la ko joxee yaa tax nga mën maa bàyyi suuf si. kooku ni ko fii de daanaka du suuf su am njëriñ ndax suuf wax na ni foofa mbay ma daa nanguwul woon suuf soosu daal di woon ba joxe ngànt nga xam ne da ko bàyyi woon noonu rek mu doon aw xur. lu ko fii de daanaka amul solo xanaa nga xool loo ñu ci jox rek. sëriñ bi laaj ko waaye mu ne ko xoolal loo ñu ci jox rek ndax fii daanaka daa amatu solo te bàyyi woon nañ ko noonu sax. ci la sëriñ bi am ku mu yónni
ni ko boo demee ba fa ma newoon mooy fañ ko téewoon ca résidence surveillance ba am na saako yu fa nekk, xool ca saako boo attan nga indil ma ko fii. bi ndaw li demee dem jëli saako booba dem xool saako ba mu fa attan, nee na mu yëkkati ko yanu ko indi ko ci Sëñ Tuubaa. bi mu ko indee ci sëriñ bi da ko teg ci kanamam, fekk ay lami xaalis lami wurus yooyu ñoo ca newoon yu demee noonu. sëriñ bi ni ko ndax loolu su ma la ko joxee dana sedd sa xol ci nga bàyyeem ak suuf si. mu ne ko waaw lii kay wax dëgg yàlla sax ëpp na ma maam ëpp na maam njëg gi ëpp na suuf si. sëriñ bi ni ko baax na mën nga koo yóbbu. am na ñu nettali lii wax ni ci noonu la sëriñ bi daal di nekkee foofu. bi mu fa nekkee nag wax naa sànq ni janvier 1912 la fa Sëñ Tuubaa ñëw. sëñ bi nekk na fa ay fan wala ay weer woolu sëriñ Mor Xafsa Lo. sëriñ bi nekk na fa ay weer woolu sëriñ Mor Xafsa Lo. bi nga ko woowee ba mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga ñëw nekk ak man fii waxtu wu ma la soxlaa gis la. wax na ne sëñ Mor Xafsa booba ci biir kër Sëñ Tuubaa gi la nekkoon, booba sëñcagut këram gee, sëriñ bi sëñcalagu ko këram gee. bi loolu amee sëñ Mor Xafsa nekk fa ab diir ci la ko sëriñ bi nag jox ndigal mu sëñc foofa. xam naa 1912 ca fin ba ay novembre décembre 1912 wala boog janvier février 1913 ci sori foofu ci la sëriñ Mor Xafsa Lo ci la sëriñ bi daggal foofu suuf sëriñ Mor Xafsa rëddal ko kër gi. sëriñ Mor Xafsa daal di sëñc foofu këram, jëli lenn ci ak njabootam nga nekkoon ndaam indi leen foofu ci ndigal sëriñ Touba. ci noonu la sëriñ bi nekk ak moom foofu. seen diggante ñoom ñaar nag yu bari xew na fa foofu ca njaareem, yu baree bari ci ak jaxasoo. ndax ku ne xam na ni kër sëriñ Mor Xafsa Lo ak kër gu mag gi benn mbedd la woon ba ca kër sëriñ Mor Xafsa Lo ga. foofu it wax nañ ni ndaw li Sëñ Tuubaa daan yónni ci sëriñ Mor Xafsa Lo ak sëriñ Mor Xafsa Lo rek ñoo fa daan jaar. te ba tey jii may waxee ak yéen mbedd ma dara bariwu ko, dara gàllankooru ko. mbedd moomu ba léegi nii boo demee danga koy gis moo fa nekk. lii sababu kër gi tudd al Buqaatul Mubaaraka nag wax nañ ne dafa am tawat ju amoon foofa ba xaw fa sonal ñu baree bari, xaw leen a làggal tamit teg ci ba faat fa ñu bari tamit. bi ko tubaab bi yégee dafa ñëw ci sëriñ bi, dafa ñëw njaareem fekk daal dem ci armeel ya. wax nañ ni fekk na fa 4 fukki bàmmeel yoo xamante ni yu bees la, yoo xamante ni tey leen suul wala démb. mu dem ci kër yi, kër gum dugg ñu ëpp ci kër ga dañuy tëdd feebar. ci la tubaab bi woolu sëriñ Touba. wax na ni ki mu yónni mu njëkkee daa fekk sëriñ bi di nekk ci jaamu yàlla yi. sëriñ bi ni ko dama jàpp. tubaab bi soññaat ko ay yoon, ci la sëriñ bi doog a yeggale dem wuy ju ko. bi mu demee tubaab bi ni ko yow de matoo bàyyi ci dëkk, ndax lu mel nii yëpp xew fi te yow waxoo ko ba ñun ñoo yëg ko man cee def ay saafara. ni ko luy tee nga wax ko ban yëg ko man cee def saafara. sëriñ Tuubaa ni ko wax nañ sa tubaab bi yegg naa ci sëriñ bi ni ko ana sa yàlla ji ngay woo, xanaa moom waxoo ko tawat ji ngir mu saafara ko. waaye foofu sëriñ bi da ko tontu ni ko tawat de mëtt yëgal ku dul yàlla, mëtt yëgal ku dul sama borom moom ko wàcce, waxtu ko soobee dana ko fi jëlee. ñun ci noonu wax na ni ci la tubaab bi ni ko nag il faut nag nga wut koo xamante ni mooy yilif dëkk bi, maanaam mooy moom dëkk bi, nga xamante ni lépp lu fi xewati
moom dana mën a ñëw wax ñu ko. sëriñ bi ni ko loolu da nga may ba waxtu wi suba ba waxtu wi dellu si suba. bi mu ko ne da nga may ba waxtu wi dellu si suba bi sëriñ bi demee dafa woolu mag ña fa nekkoon ñoom ñëpp ba ñu ñëw mu ni leen lee muy wax ni dëkk bi dañoo war a wut ku ko moom dama bëgg ngeen dem tànn ci seen biir koo xamante ni dana ko mën a jiite. ci la mag ña dem bi ñu demee wax nañ ni kenn ku nekk di wax waaye sëriñ Mor Xabsa Lo moom dafa ni wax na ni sëriñ Mor Xabsa Lo moo wax ni te ñu ko dénk sëñ Balla Coro mi ndax Balla Coro kat bi mu fi ñëwee yàggut ndax boobu Balla Coro day doon gan di doog a dikk njaareem yow sëñ Balla Coro mii de bi mu fi ñëwee yàggut te it mbokkum sëriñ bi la di rakkam te it lii tubaab yi di wax moom Balla Coro mi dégg na ko kon teeñu ko koo jox mag ñi daal ci dëpp ak moom biñ dikkee ci sëriñ Touba ni ko ñun de juboo nañ ci Balla Coro jiite ko wax na ni foofu sëriñ bi dafa yónni dafa daal di jiwti kayit wi jël daaja xalima ji bind ci Balla Coro daal ci bind Jurbel ni leen loolu ngeen wax de suñu borom ànd na ci yéen daani bind daani leen Balla Coro de boo ko safaanee mooy doon Jurbel am na ñu wax ni daf ni leen bind leen ba bindal Balla Coro mu bind Balla Coro mu ne ko bindal Jurbel mu bindal Jurbel nga xam loo ci safaani rek morom ji la lay jox tekkiwul ni nag boobu la njaarim tudd Jurbel ndaka jëkk tuddoon na ko wax nañ ni olof yi ñoo daan wax njaarim tubaab yi naan Jurbel wax nañ noonu la demee woon nga xam bi ñu waxee loolu suñ tubaab dañu leen Balla Coro ñu safaani mooy Jurbel kon loolu suñu borom ànd na ci yéen ba waxtu woo dellu si nag ba tubaab bi ñëw ci la ko tubaab bi ci la ko sëriñ bi wax ne ko waa dëkk bi juboo nañ ci Balla Coro moomu jiite leen wax na ni tubaab bi dañu ko ab dëkk laa dégg daane ko ab dëkk day amu tur ab dëkk day amu tur wax na ne sëriñ bi daal di yónni ndaw ne ko demal ci biir nga indil ma daa ak xalima ak kayit bis bi ndaw loolu dikkee sëriñ Tuubaa daal ci bind haadihi hiya al buqahatul mubarak ci la wax ni tuddee naa ko al buqahatul mubarak ci bis boobu sëriñ Tuubaa tuddee kër googu al buqahatul mubarak mbokk yi ku ne xam na ni foofu ci njaareem am na symbole bu mag bu fa taxaw ci yoonu murit muy ak pay goo xamante ni suñu borom moo ko fay seexul xaddiim te mooy jumaay njaareem jumaa jooju ku ne xam na ni sëriñ Mor Xabsa am na ci taxawaay bu rëy ci jumaay njaareem jooju ndax daa bokkoon ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo doon taxawu liggéey bi moom sëriñ Mor Xabsa 1918 11 mars 1918 ci lañ teg xeer wi le 27 juin ci jumaada saniya 1336 di wal sësin wax na ni mbokk yooyu bi sëriñ bi di leen jox liggéey bu jumaa ji bokk na ci lam leen wax mooy na ngeen fexe ba bu leen ci teg kenn lu mu mënut maanaam bu leen ci teg kenn lu mu mënut te yéen lu ngeen ci mën def leen ko ci la sëriñ bi ñëw ci bisub 11 mars wax na ni sax lu jiitu loolu sëriñ bi dafa génn rëdd fi jumaa ji war a nekk ñuy gas fondation bi gasu fondation boobu wax na ni yàgg na lool sax waaye bi mu matee ci lañ ñëw ci ngir teg xeer wi loolu nag tegu xeer wi nag moo tombeek 11 mars 1918 ci noonu ci la sëriñ bi génn ànd ak magi taalibe yi daal di teg xeeru jumaay njaareem ci tënk rek ndax jumaay njaareem histoire boo xamante ni laa xaw a yaa waaye nag ci tënk rek ci noonu ci la jiitalee Cheikh Issa Diène mu jiite mboolem liggéey bi entrepreneur beeg chef de chantier beeg ñoom ñëpp wax na ni tubaab bi nga xamante ni moo doon taxawu liggéey bi mooy mu ngi tudd Bokra ab tubaab la Bokra la tudd
chef de chantier bi mi ngi tudd Fara Jaw wax na ne Fara Jaw moom moo bi ñuy tàmbali jumaa ji moo nekkoon chef de chantier bi waaye nag bi ñu demee ba ci biir moom bàyyi na ba ku ñuy wax Mouhamadou Jaxate remplacé ko nga xam bi jumaa ji yegg boobu Mouhamadou Jaxate moo nekkoon chef de chantier bi. Cheikh Issa Diène moo jiite liggéey bi wax naa leen ko sànq sëriñ Mandoumbe Mbàkke sëriñ Mamar Xafsalo sëriñ Balla Fally Dieng ñii bokk nañ ci ñi jiite woon liggéey bi jumaa Njaaréem ji kon xam ne ni plan bi sëriñ Touba baatin la ci feeñal ndax doonut plan bu ñu bind wala buy maquette boo xam dañ ko defar Cheikh Issa Diène rek moo doon gis yi fii ci baatin di wax tubaab bi di rëdd di wax tubaab bi ni ko lii lañ war a defar la Cheikh Issa Diène bu rëdd bu jeexee rek tubaab yi daal di wàcc buñ masaana dem di liggéey ba gàgg tamit dañuy woo Cheikh Issa mu gàgganti leen te kon xam ne ni Cheikh Issa doonu woon jànkaru tubaab doonu woon ku xam ku xarañ ci maçon waaye ab dongob daara la woon ab sëriñu daara la woon waaye loolu lépp matuk Sëriñ Tuubaa ak may yu suñu borom may sëriñ bi mooy feeñ foofu ci noonu lañ liggéeyee jumaa ji ba mu yegg sëriñ Mandoumbe Mbàkke bokkoon ci jëwriñ yi moom it wax nañ ni moo jiite woon mboolem ñu sant Mbàkke waaye it wax nañ ne yoroon na ab kayit di bind sëriñ Balla Fally Dieng moom it moo nekkoon trésorier bi moom it yoroon na ab kayit di bind sëriñ Tuubaa daf leen waxoon ni leen lépp lu leen waaye jox ak lu mën a doon na ngeen ko bind bu ngeen di xëy ngeen jaar fi bu ngeen wàccee jaar fi wax nañ ne bu masaan di xëy wala ñu wàcc dem ba ci sëriñ Tuubaa sëriñ bi day jëlal boppam kaye bi di xoolal boppam ñi nga xamante ni ñoo joxe seen addiya ci jumaa ji sëriñ Mor Xafsa Lo moom taxawaay bi mu ci amoon mooy mboolem ñu doon takk la xasaay te ñoo di barkeelu ci liggéey bi sëriñ Mor Xafsa moo nekkoon seen jëwriñ wax na ni tamit matériel bi biñ doon liggéeyee jumaa ji heure bu ci maçon yi xëyee ba wàcc moom sëriñ Mor Xafsa Lo moo koy wattu moo koy denc am na lettre bu ñu jot wax nañ ne sëriñ bi moo ko bindoon sëriñ Mor Xafsa Lo ci liggéey bi jumaa ji ngir digal yooyu moo ko ci jox te mooy li ma leen wax sànq muy kullu man waqafa ala hadihi alxatti falyaxlam bi anna sayqul akbar jaala muhammadu bun amsatu Lo ndaamiyu qaida jamii alqudaami almuridina ala hadihi aljaamici wa jamii alaati aljaamici min awalihi ila axirihi man faala dalika laqiya bi ridaihi loolu boo xoolee loolu sëriñ bi liñ bind ci leetar bi te mooy mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw murid yi nga xam ñi ngi ñëw di liggéey si ci jumaa ji sëriñ Mor Xafsa mooy seen jëwriñ mbooleem matériel bi ak jumtukaay it sëriñ Mor Xafsa Lo moo koy tabax ci tàmbali bi ba ci mujj ga min awali ila axiri ku def loolee da nga dajeek ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala loolu wax na ni sëriñ bi moo ko bindoon sëriñ Mor Xafsa Lo ci liggéeyu jumaa Njaaréem ji ci noonu lañ taxawal liggéey ba jumaa ji yegg ci le 5 août 1924 le 5 août 1924 ci la jumaa ji yegg kon loolu day tegtale li jumaa ji ñu ngi ko liggéey ci juróom benn at yu teg ay weer jumaa ji yegg nag ñoom ñooñu ñoo jiitle dem jébbal sëriñ Tuubaa caabi yi Cheikh Issa Diène sëñ Mandoumbe sëriñ Mamar Xafsa sëriñ Balla Fally Dieng sëñ Masamba Diop Sam sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak mag ñi ñu baree bari fekk nañ jotaay boobu bi ñu yéegee di jox sëriñ bi jumaa ji te la ku ñuy wax Yelli Sey ñëwoon doon siyaar si sëñ bi doon ko nemmiku ngir fële ca maa yoon ba am na xew-xew yu fa amoon te Yelli Sey moom sonn nañ ko lool Yelli Sey dikkee ci réew mi ne wax na ni dafa laajte sëriñ bi mbiram ñu ni ko mi ngi njaareem ci la laaj sëriñ bi mbiram ñu ni ko ma nga njaareem ci la ñëw njaareem la doon siyaar si sëriñ bi tom beek nag liggéey jumaay njaareem ji yegg ba ñëw di ko jébal si caabi yi foofe ci maa yoon ba wax nañ ni tubaab bi dañ fa xataloon sëriñ bi lool façon xatal gu ne rawatina doon ko xañ jaamu yàlla gi nga xamante ni doon na ko def ba nga xamante ne dañ daan def fu jekku rek tuur ndox wala ñu sotti fa sobe wala ci aju wax na ni sëriñ bi bis nag ci la jóg yor lu mel ni jaasi dugg ci àll bi
dagg ñetti bant yu dëgër. wax na ni benn bi da ko yenu bi ci des mu bokk ko ci loxoom, bi ci des mu ngàbb ko ci loxoom di ko diri. mu yegsee ci la jël ab gopp daal di gas foofu, jël wax na ni sax dafa njëkk a gas ab leeñ li féete woon kaw mu dëpp ko mu kii ko li féete woon suuf nga xam moo féete woon ci suuf si mu jël ko féetal ko ci kaw nga xam ne foofu daal dina laab, jël na soxla si sànni ko xam dafa dëpp suuf si. daal di jël benn bant samp ko ci penku bi, jël benn bant samp ko ci wetu ndeyjooram, jël beneen bant samp ko ci wetu càmmoñam. foofu wax na ni tisbaar ak tàkkusaan dafa julli. bi fa jullee tubaab bi mu ñëwee gis ko daal di laaj li mu doon, ñu ni ko loolu de grand marabout bi moo fi samp ay bantam di fi jaamu yàlla am jooju mu jaamu. ci la tubaab bi daal di digle ni nañ simpi bant yi sànni ko, te buñ jëm rek ci sànni ko waaye nañ fa sotti sobe, képp ku bëgg a tuur ndox na nga dem foofu nga tuur fa ndox, ndax bu ngeen yemee ci sànni ko dana ko jëliwaat sampaat ko fa, waaye bis bu ngeen ci defee sobe dootu ko laal ak loxoom ndax moom sobe lay bañ a gis, na ngeen fa tuur ndox. ci noonu lañ ko defee. wax na ni Yélisee nag ba muy xëy daa gisoon bant yi, bi mu wàccee mu seetlu ni gisatu fa bant yi, mu laajte ñu ko tubaab bi moo ko dindi sànni ko. ci la dem nag jàppanteeg tubaab bi ba waxante fa ak moom. ci la ko wax ni ko kenn ku nekk am nga droit nekk ci la nga gëm, daal ni ko moom mii mi ngi ci li mu gëm, xeetul kenn ci li mu gëm, bàyyi na la yow nga gëm li nga gëm, bàyyi na waa quartier bi ñu gëm li ñu gëm. ginnaaw nag suñu lut kenn ci moom la mu gëm, kon nañ ko bàyyi mu gëm la mu gëm, te ñun nag ñu nekk ci li ñu gëm. daal ci kaw tubaab bi ba wax nag ni jàppante naroon na ci am, waaye waa quartier bi ñoo dox diggam ak tubaab bi. wax na ni coow lool bi muy am Sëriñ Tuubaa mi ngi bind xasida raditu anil mawla taala alladi rabba fuade wa aghnani wa akrim bihi rabba. wax na ni xasida googu sëñ bi doon taarif. ci noonu ci la Yélisee moom it daal di dem bàyyi fa tubaab ba. foofu ci la Sëriñ Tuubaa waxee Yélisee nag bi mu ñëwee njaarim ba yem ci ñu ubbi jumaa ji, ci la wax ñi doon liggéey barab bi ne leen dem leen ngeen wan ko ñoom ñi da di ànd ak moom dem fa ubbil ko biir jumaa ji, mu daal dugg ci biir xool gisa boppam jumaa ji. biñ ko wanee jumaa ji ba mu ñëwaat ci sëriñ bi ni ko yéeli noo gisee sama jumaa ji ak sama jumaa jama defaroon te maa yoon ba te tubaab ya sempi woon ko ba nga ci doon coow ak ñoom. wax na ni bi ko suñ tubaab waxee loolu Yélisee dafa yuuxu taxle kook sagom foofu. sëriñ bi ni ko sama ñetti bant yooyu ma defoon foofu ba tubaab bi sempi ko sànni ko ngir bañoon ma jaam fa yàlla, daana ko lii genn la ci jumaa yi ma fayee. wax ko loolu ni foofu Yélisee yéemu na ci lool, waaye xelam delluwaat ci suñu borom ngir ñaari pay ni ak ngir la mu doon xeex démb te suñu borom defal ko goo xamante ni tubaab yi duñ ci mën dara, ñoom sax ñoo ko doon taxaw. jumaa njaareem kon noonu lañ ko liggéeyee ba jëbbal sëñ bi caabi ji. ci ñu tàmbali ko le 11 mars 1918 di le 27 ci jumaada saaniya 1336 bisub altine ci lañ tegoon xeeru jumaay njaareem, mu yegg ci 10 muharram bisub aljuma 10 muharram 1342 5 août 1924. ci noonu lañ liggéey jumaay njaareem. ñu gis ne si Amar Solo moom it am na ci taxawaay bu am solo, ndax it ci gëstub Sëñ Xayri Jaxate bi muy lim ñi nga xamante ni ñoo
ëpp lu ñu def addiya ci jumaay njaarim ji. sëñ Mor Xabsa Lo ca ñooñu la bokk, juróom-ñaari nit yooyu ca la bokk. moom nag ci nettalam nee na dafay yër kaya ba xam la ca ne. wax na tamit ni jumaay njaarim li ko liggéey ci ab xaalis yëpp 273 millions la yu teg 996 562 ca jamono jooju mu doon wax moom 273 millions yu teg 996 562 ca jamono jooja. mu wax ni Cheikh Issa Diène bi muy lim ñi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñu def ci àddiyee ci biir jumaa ji dafa wax ni Cheikh Issa Diène, sëriñ Mandumbe Mbàkke, sëriñ Modou Massamba Diop Sam, sëriñ Aliou Touré, sëriñ Mor Xabsa Lo, sëriñ Balla Fally Dieng ak sëriñ Mbay Sarr. ñii la wax ni ñoo ëpp luñ def àddiya ci jumaay njaarim ji.